Direction ñi ñi ngi jëm ci dëkk bu ñuy wax Kër Sabaxaw lu fa xew muy journée de l'excellence bo xamné ñom ñe nga xamné ñoy jàngalé kat yu nekk fofu ci dëkk ba directeur ba tuddé Abdoulaye Gueye ñom ñoo fassiyena amal li nga xamné moy seen journée de l'excellence fassiyena taxawal li nga xamné moy ay cérémonie yu am solo lu jëm ci walum éducation waye tam sargal li nga xamné moy élève yi gëna xarañ kon fi moy croisement ñit di colonna fi ngay jëlé auto dem Kër Sabaxaw kon ñu ngi ni di waja dugg ci dëkk bi nga xamné mom moy ñit parce que yoon baangi ni gis ngeen kër yi ñoo nek nonu danaka à quelques kilomètres rek dañuy aksi fi nga xamné mom moy Kër Sabaxaw waye nak dëkk bobu fa la dëkk ki nga xamné moy le maire Adama Sarr fofu moy dekkou ciosanam fa la fekk bax waye tam ñi nga xamantene ay kilifa yu mag ci walu bokk nañu fofu moy dekkou baykat waye tam di dekk bo xamne dekkou xam xam la dekkou ciosan la ak aada kon gis ngeen ñi ngi ni di soga ak ci dekk bi nga xamne mom moy ñi ñi ngi jëm legi fi nga xamne moy Kër Sabaxaw voilà kon ngeen suivre li nga xamne moy reportage bi ñi def voilà directeur yaangi nonu moy Abdoulaye Gueye and ak Monsieur Cissé dalal ñu dal bu am solo kon ñu dekkmal leen quelques témoignages ci enseignants yi par rapport ak seen taxaway fofu ci dekk ba yow jom la tud yow yaay ak marane fête bi nga xamantene mom la xalé yi di def ran waaw fête bobu nak yow ban yegg yegg ci am ak ban gis ci la ci am na content rek content di ñaan yalla jamm yalla yok ñu ci école bi jamm yalla yok xalé yi jamm té liñ ci bëgg yalla ko yalla mo tali pass pass bi ci am ba ñëw fi ya dañ leen yalla jappalé bañ contact bu baax lu leen du contact bu baax xay tamit di seen bop contact bu baax té inshallah def naan rek yalla da def lolu ndax bañu diké bi seen pass pass ci andal seen ngor seen yar seen julit kon man ngi leen waxal dara lu rek yalla leen yalla defal jamm yalla may leen wër liñ fa bëgg yalla ko yalla yéggal ci dara ja yëneent bi ma ngi leen di ñaan fi ci fa bëgg yegg ak fi fi xalaata fi fi yortu ak fu fi xalaat ak fu fi yortu yalla ko yalla yéggal ci ñoom yéggal ci xalé yi ci dara ja yëneent bi ak dëkk bi yëpp ma ngi leen di ñaan tay ñu gis li nga xamne mom moy la fête de l'excellence tay jangale kat yi ñoom ñi nga xamne def ni fi ay série yu am solo ci ñoom dam tay ñu ngi leen fekk ñeen ngeen ébergé ci bi kër yi té dañuy wax né légui jàmono neexul dëgël waye wax dëgg yalla wax na fi sédé yo xamné gis nañ ña dal loolu dal na xel dama tay ba jàngalé kat mu koy fat ci bi kër mu nekk fa wax fi sédé yu am solo loolu day jaabu dëgg yalla ñu wax ko ci internet bo yeen morom jàngalé kat yi bu ko déggé mu ñu jël exemple ci jëf ci ñi nga xamanté lim nga leen dëgël ma délu wat waxat ni leen lima waxon daw ma ci ndax dama ci ñëmé ñi ñu la ñu yalla jox ci kër gi cisé musa gay musa gay ñoo nañu fi gisandi waye dama ni bañu fi diké ba légui xalé bu jigen fekk ci neewi fekk muy jigen ci dëkk bi xam nga dañu jamono neexul dañuy wax ni bu boy fat nit na ngay wut dal ci sem ñi fat ñu seen dal ci dog leen di fat jëluñu seen xalaat dog leen di fat lan lañ fat ngir yalla sonu njabot fat leen xamni am nañu njabot té ko dafa nan nak lu sa njabot mel lu ne ku dikki dina mel na mom té ñom ñu fofu raw njabot gi ndax njabot gi dañuy doxi ñom duñu doxi am ñoo soxla kenn ku dul japp ba sa julli jaangi ñew tok seen neek bu ko gëna dañ jaangi waat seen liver seen kay xalé yi am na suñu xam sax bu ñu fit na leen da leen di woon ñu leen dem ci Moussa Gueye wala Moussa Cissé wala Moussa Gueye tay ñu gis aussi tam résultat yi nga xamné école bi tay ñun ñi nga xamné ñoo nekk ci secteur de l'éducation gis nañ résultat yi dafa soppé lolu tay lan nga ci mëna wax li ma ci mëna wax mo di xalé yi xalé bu ñu ko tété wu du dem té ñom tété nañ xalé nak nga ñu sonn ci ñom xalé bu ci nangul jàng gis nga ni té bu du joté té lay lay top kër gi pa télé la way télé bu ñu dal fi dugg ci sen tank sen bu xam élégant jàng wala ñu ngi ci télé bi xale bu fa rëccoon ba dem fa bu ñu dikkee bu ñu fa fekkee ngay daw ñu ñu wadde seen nek tal seen lamp fi amul lamp waaye seen lamp nga ñu duggal ci biir li ngay taal bo xale den jangal kon xam nga bëgg avancement la yalla def na ko fi
xalé yi machallah kontan nañ su ñoom ñu wajuri té ñoom it kontan nañ ndax fu ñu def rus lo wuñu reen kon yalla yalla yok té bañ wañi ci dara ci yëneentu le plus jeune directeur du département de Dakar monsieur Gueye waaw iglesia et de l'iar ay wa lo mëna sof ci lu maire bi wax légui par rapport ak cet comportement ak résultat école bi ak yenn manquement yi nga xamné ñu nekk au niveau de l'école wa assalamu alaykum bolami ñu ngi leen di ziar di contane wa di répéter sa téway aussi parce que tamit Lamine Fall ñew na kër Saba Khaw rek lolu ndam la ci ñun andak wa Richard 7 aussi lolu mom dañ ko la jagg xaar sax mais yalla ren la ko yalla dogal quoi wa limay wax rek tiaren limay wacc fi 2019 bima wacc 2019 dama ñew fi amame ex sax sama village dañ ñew fi nga jëm dekk bi nga jëm dekk li la dekk li la mal bu ndaye ba egg rek inshallah bi ñewé ba ex ci dekk bi machallah boy surtout boy comportement boy boy jox lañ as ñay cieur boy dañuy bañ kat lañ bo xolé buñ démé ba ex départemental di wañ ñew boy presque nelawtuñ so wax dañu am monsieur ñun dañu yor drapeau tiaren war ko yobbu bir joxor rayante génné fa ndam alhamdullilah buñ ko défé aussi boy génn nañ ci parce que am nañ pourcentage de 76% yaakar na 76% lañ am année passée aussi boy am nañ 100% au CFA wa lolu aussi ñu ngi sante yalla bu baax legi nak li ñuy wax ci kër gi rek kër gi mom kër talibé la ma sha Allah ñun man mom bimu fi ñëw ba legi limay wax ma sha Allah gis mu fulu mom metti mère job mom li ñuy wax rek yalla suñu borom lañ koy bayé wax deug yalla taxaw nañ fep waxé nako golam waxé nako fep taxaw nañ fep ñun kay ñoko amel ñun da ngay dem ba da ngay rouss damay wax ci sé man défa suma fi nekké xama daw parce que défa da ngay ñëw da lay jox lepp lo bëgg da ngay dem douy douy sa bir ba doto mën sax dox ben place billahi collègue yi aussi collègue yi machallah am nañ ay collègue yo xam dañ ay jambar lañ monsieur Cissé monsieur Gaye billahi biñ fi nekké fi ba légui xama andre collègue lo leen nekké défa ngeen am problème mais bima nekké fi ba légui octobre ba légui musuñu am problème gaay ay jambar lañ gaay dañuy joxé joxé sax ba da ngay gis ni gaay yeen fébar ngeen do leen nappal ñu non non so fi nekkul suma fi nekkul ni gaay yi sama classe liñ libéré ñom aussi buñ fi nekkulé ñun tam ñu ngi fi quoi di leen sante di leen gëreum di leen wax ni affaire yi mom ñun ñepp ñoy directeur fi mom école Tiaren amul directeur si c'est directeur la gay directeur la man directeur la ñun ñepp ñoo mom école bi bu ci kenn manké rek ñepp ko yek waaw di dem si monsieur le maire Adama Sarr le maire mom buñu waxé maire rek wax nañ lepp nit ko xamanteni mom bo gay sédel bax alala mu bool ak ñepp teguñu ben ciono problème biñ am ci école buñ ko wowe ci taxaw des fois day wax sa sen déplacement bo leen amé déplacement bo xamné dé pour leen jëli ay affaire yoon wo leen buñ ko wowe rek à chaque fois niko maire ñu dañ bëgg li ak li dañ ci jappelé ma sha Allah mom dal ñu koy sante diko gëreum aussi merci beaucoup seigneur monsieur Cissé monsieur Cissé yow dafa mel ya ñëpp ci école ci gaay waaw brother ma lay nuyu monsieur Fall ñu leen dalal bu baax wax nga deug ma jiss ci école bi amna fi ñent at rek ay lo ñu mëna wax ci sa ñaari collègue yi nga xamné ñu fi nek ak par rapport ak sen ñaatibe bi lu wax ci dëkk bi ak taxaway jangale kat yi comme yéne sécurité ak tam li nga xamné ñoo ci journée di leen jëm yow ban gis ci am ak ban jangat waaw d'accord avant tout rek may permettre ma wax suñu ñaatige moy suñu yaay ñu ñëpp ñew fi jabota ni ouf ñu def ñu dom comme dom bu ñu jur man mën na ni sax ñun ñoko gënal ay dom bu ñu jur parce que muy dacc ñu gis mo keneen ku ko dacc ñu ci kër bi vraiment ñu ñew fi mu yaatal ñu ouf ñu bax musu ñu won ben kanam bo xamne kanam ku goré ji la wala ku li dafa ñew ouf ñu té ñu en tant que jabota man ñu sax am lay may ben anecdote ñew na fi at bobu amna ben ñam buñ togot ci man dama ko lek mais automatiquement bimu ko yegge rek dafa dem wërti dëkk bi uniquement pour may nonu fi ma démé kër ga dama ko wax sama yaay parce que geste bi sama yaay ne ma kat ah ko kat gor ko ku bax la ko ku nit ku yiw la motax ñun mënu amuñu payo xana kay diko ñaanal yalla baay ko fi yalla guddal fan bi yok ko suture bi waaw
da lañu am ci mom ñaanal ko yalla so doli ko ba mu yek ko inshallah te dina ko yek inshallah wa par rapport ak sama collègue yi vraiment ñum tamit amuñu ben problème ñu ñepp da naka ñoo bokk nday ñoo bokk baay ñoy and ñoy kaf ñoy ré ñoy def lo lepp da naka amuñu rérom muy monsieur gay comme suñu doyen monsieur gay mo aussi mo oyef mu do na ñew diisal mbir bi mais dafa ñew oyefal lepp ñu ñoy ñu ñep ay directeur lañ amul directeur mais na école bi yépp ay directeur lañ ay directeur lañ vraiment mu ñew jappé ñu oyefal ñu liggéey bi ñu nekk ci té aussi ma ngi remercier wa dëkk bi parce que gis nañ seen taxaway ay nit ñu bax lañ wa dëkk bi yépp ay nit ñu bax lañ amul ben problème wa lolu la amul limay wax ok wa jeune bi aussi dafa am solo élève bokay jangal mo am bëss bo xamné moko momal bopam na té jeune bi melni da ci bax sargal élève yi gëna xaré bu ëllëgé ñeneen ñu don nelaw sax mënuma ko xay nelaw sax ñu don xawali flanche touti buñu gisé élève yi ah ñu kat ñu ngi leen primé ñom tamit dañ gorgolu yok gorgolu pour ñu primé donc jeune bi japp na ni jeune bu bax la journée d'intégration la ndax day bolé ñëpp té aussi zone bu bax la waaw zone bi gis na gaay ñu def résultat bu bax té aussi IFS daf ci envoyé ay lettre de félicitation di encourager aussi moy suñu collègue yi moy yenen collègue yëpp ñom ñëpp ñun ñëpp ay ben lañ vraiment amuñu ben problème ok merci beaucoup ñu réussir ak tay yaangi di chatol sept loy wax li nga xamantene mom moy par rapport à journée d'excellence bi ak loy sof ci cadre bi nga xamné moy monsieur Cissé par rapport ak dëkk bi ak résultat yi ñu def yi ban secret ngeen am par rapport à éducation bi donc yaangi ci en vert fi da lay dégg wa monsieur Fall avant tout ma ngi lay nuyu di la wax excellent jamm ci kër gi waaw ci li nga wax nak dina ci sawar tontu di commencé ci kër gi ma nek ren mom moy sama première année fi ci école bi mais wax deug yalla depuis ma ñew ba légui amu ci ben reccu parce que nek nañ ci kër gi di kër monsieur le maire di pap ci ñun ñep ak mendaawo job di suñu yaay mendaawo nak suma koy sédel mom wax deug yalla mbaxam rek la gis ren lañu xamanté mais wax deug yalla depuis bimu fi duggé ba légui du am pression sa pour ñu bi suñu kër parce que ouf nañ comme ñu ouvé ay doom bëgg nañu baxna chaque instant bu la déggul sa wala gisula da lay lacc té lool nak japp na ni parents ak yar kat dak mo meuna def lool mais lim ñuy wax ci bax nak xamna ci mom la né bu ma wéso loolu ma ngi gëreum sama collègue yi nek fi sama doyen ak Cissé comme li doyen di wax rek fi mo wax deugal ay gaynde fi nek ay door kat war té élève yat c'est la même chose élève déggal nañu respect nañu nang nañu jang résultat yi nak mënul ñak comme li tuab di wax rek le bienfait n'est jamais perdu boy bëgg nañu jox nañu respect jox nañu cieur te xam nañ ñom liñu bëgg motax duñ leen di ñaanal ak fiñu bëgg aguñu agu fa pour fête bi nak wax deug yalla li mom suñu contentement la parce que da ci bax xalé bu jang bi école tej nga saytu ko récompenser ko lool comme source de motivation lay doon motax duñ am engagement ak contentement pour organiser ko di ñaan yalla mu jall ci alhamdoulillah rabbil alamin ban classe ngay def Sem 2 ngay def wa maram sem 2 bi ñepp dañuy wax class sem 2 dafa met yow ñaari essay nga am man amna essay yëpp am nga essay yëpp kon leg yow lay wax sa morom xali yi nga xamne ñoom amu essay lo leen di wax ah pour ñu gëna yok gorgolu rek yow maram lan mo sa secret ba tax nga am essay yëpp ah dama jang jang lan ngay jang yow noy jang dama jang leçon luñ ma jox mo suma yegge ma jang yow ban matière nga gëna fort man France France bi nga gëna fort lan mo tax nga gëna fort en France ah dama dégg français dañu dégg français mo def dégg français jang noy jang en français hein dama def lecture damay lire wa lecture bu bari ak lan lecture bu bari nga yi jël nga yaay borom wañ borom wañ dañu ñi ngi wajal affaire bi yow yaangi teub wajal affaire di ko fa ah di mom saxna de dan ak lan nga ci def non na power ak lan ak lan det power bi wañu ko mo power mo wañu ñu ngi lay ziar ñu ngi la fek tay ci wañu ngay préparer lu waral sa préparation ak lan ngeen nar préparation bi ci rek ñoko suñu wax sax suñu mutey aha
suñu maké lañuy wax ak suñu chammi deug la ndax ñom fami la ñaa xamni ñu baax wax deug yalla nekk ci kër bi deug la jappalé ñepp jappalé xalé yi ñëwul ñu fi rek comme mussa dañu ñëw ci kër bi comme doom ma sha Allah jappalé ñu duñu xol li nga xamantene xalé def nañ ko tay ju ñu wara wax ñom deug la ñu dikk wax jappalé ñu ci xalé yi jappalé ñu ci kër bi soxla buñu am buñu démé ci ñoom ñu fa jox xana ñom ñu bañté ko way ñepp la nga nit ñun ñom nañ ci def sen matwa bu mëk dafa jël sant na ñeen gërëm na ñeen ko ñu ci comme en sañu ñu ci comme fam ci dëkk ñom ñepp nak ñoyam ñom ñu ci ci mu se gëy ak ñu mu se gëy ñom ñepp ñoyam wax dëgg yaal ay nit yu baax lañu ma sha Allah ay nit yu baax lañu wax dëgg yaal yaal na leen yaalla yok amin ñu bëgg yaalla defal leen ko amin ñu bëgg sa xalé yi tamit yaalla ko yaalla motali ba ñoom ñu fekk ñaar ñu xalé ndax ñu ñu am sa xalé rek ñoom am na ndax ñoom ñu jappal ci ñu njabot ñu dañu xey rek ñu leen jàngalé ñoom ñoo nekk ak ñoom ñoo nekk ci yépp lepp lu war sa xalé ñokay def kon ñun am ñu seen fay yaalla leen yaalla fay yaalla yok leen bay leen seen njabot jërëjëf ben reportage ci école bi mu tombé ak li nga xamné moy journée d'excellence biñ fi organisé yow tay en tant que habitant ci dëkk bi ban témoignage nga mëna def ci jàngalé kat yi ak ci école bi ah ñu ngi témoignage buñ ci def moy élève yi moo wax dëgg ni ñu am ñu yaakaar na ñu buñ ci dalé bu li ba légui quoi amna changement bare bu ci gis monsieur tamit en même temps ñoom mom gis nañ seen taxaway ci élève bi jappalé nañ leen topato leen ñu ñu wax ñoom ñu ngay def ñoom jamel la dal ñoom ñoom fi lañ dëkk ñu gëna sonn ñu fi dëkk lepp lu élève war am ci kaw su ñu topato ko ñu ci amé leen encadré lepp dal lu war ci ñoom ñu ngay def baax tamen wone nañ ko fi waaw ñun nak lepp ñun lepp luñ xam ci ñoom rek lu baax lay doon gis ñu ñu def dara lu ñaaw ba naan li kat mu fi yéx dëkk ñu rafet rek lañ xam ci ñoom tay ñu gis li nga xamne mom moy au-delà ci liguey bi nga xamne état daf leen fi indi pour ñu jàngalé kessé tay ñom ñu gis na ñu dem ba dafa dañoo jaxassok population bi melni dañoo sey sax ci ñom loolu manam lan moko waral sen yaat la rek ndax mënon nañ ñew ñangal yam ci sen lepp mais dañu genn wacce sen bop and ak nit yi tax ak nit yi di rew ñu melni ko fi dëkk bo ñewon fi di leen xol ni do xam ñan ñoy jàngalé deug la tay ñu gis ne tamet li nga xamne moy resultat école bi dem na tay ba tax tay dekk bi sax jog di sargal école bi ak jangale kat yi resultat yoy nonu tay mën nañ wax ne yeen yi nga xamne yeenay parents d'élèves yi yeenako mëna justifier manam yeenako mëna deugal lool lo ci mëna wax ah lool mom seen jambarté la wax bu dul won ak ñom yaakar na élèves yi kenn du len ragné fenn bay xam ci ay ñoom mo wax deug neex yalla mo ñu topato xalé yi dinañ jangal ñu waré salam aleykum ñu jamm mayu na ñu jamm salam ya ñam jamba man mo ñu ci mala buri na buri mo parce que fa ha de élève là té jabo duuro ko sabo ko jallo do toujours dañ ci gis lu la ñu té man mo waxé té yaal tax rek samay jang do mo amna ci luma ñu parce que ñoom ñu nak ñoom ñu nek fi ay xalé yo xamni ñu yaru lañu ñu gëm lu ñuy def la parce que ñu bi ñew fi mo musé ay dara man fi la ma fek mo mo fi ñew nek fi jëk jangal élève nek fi ñu nek bu rafet ñay ñu fi yaggul mais musé gëm mi mo bu ñewé ñu dañu gis changement bu bari ci dëkk bi waxal da yalla tax parce que gëm na lu muy def amna ci fulla té ko wax ko la nga naan bu continuer ci lu muy def rek di jëwul ci arène dina am changement ñi wax lolu ci mom sama ñaari doom yi ñew fi ci ci ak musé gay la mom tamet waaw gay mom parce que mo yoré sama ñi doom parce que ada aw seri mom lañ nek waaw mais toujours man dama nek ko xamni janguma mais dama wu am ci xalé dekk ñoo fi fess ñun ñi nga xamni ñoo leen gis sax da ngay xamni li dafa nit ndax bu doon ci sago bo nekké ci ñi yeen ñu leen say doom fa ñëwé do am complexe te xalé da ngay gis ñu xey rek bu ci gamu ñi duñu soldal ñi duñu soliyé mais ñoo yëp duñ nañ ci ñoo tay bu gamu amon wala ben rumbu ma am
musay li seen taxawane wajuri sax taxay won kuy wax deug rek ta yalla tax yalla deug la bëgg ñom ni ñi def ci xalé bu ko paay melon kon ma sha Allah wa man da lolu ma xam ci ñom la ma leen sant di leen gërëm ndax ma limay wax yalla rek ma tax ma di taw bismillah tay dañ ñëwon and ak wa kawé set ñu ci ko xol jangale kat ci seen nek ci ak digeen ñak ak digeen parent d'élève ban té mo la salam alaykum ma ngi nuyu professeur yi ku nekk ci touram ak santam wayna ñangalam bi mom ci yaren gi yëpp ko waxando neñu reñ ji ñu mel ma su ko mel nénaan sax fête bi ñu organiser ba fi école bi taxawé lég ben ci ma su ko fi organiser té tamet résultat xalé yi gis nañ ni seen résultat yi ñi gën di baax at mu jot seen résultat yi ñi progresser kon seen professeur yi ñi ngi def seen liggéey kon ñi ngi leen di ñaanal rek ñoom tay ñu bëgg yaalla leen ko yaalla defal ndax jangal xalé dafa metti ndax ñun ñi jaar nañ ci école dañu daan door ñuy bëgg ré waye da nga gis fi école ko door doomam sax bu suba yaayam ñew wala baayam ñew ak ci la ni da lutax ngay door sama doom té école ku jang ñu door ku jang gën lu door wa école ku jang ñu door ah xana di gor gor rek di len wax ñu gëna gor gor nak élève mom ma sha Allah gis na ñu ni def ci ñom li ñi def ci ñom yépp gis na baaka wa soxna si na nga def no tuddu je m'appelle Seynabou Gueye très bien man man lak wolof mom mu lak français comment tu t'appelles ah je m'appelle Seynabou Gueye Seynabou Gueye très bien Seynabou Gueye tu fais quelle classe Je fais classe de C1. Très bien. Je fais classe de C1. Seynabou Gueye, yow ñaata nga jël sen compo? Première. Très bien. Way yeen tatchu len ma Seynabou Gueye mi, lay filmel ma Seynabou Gueye bax. Hein? Ah, Seynabou Gueye mi jambar la. Hein? Seynabou Gueye, yow lo nu meuna wax ci école bi yow? Lan ngay fateliku ni? Lo jang? Si, notre corps comprend. Notre corps comprend trois parties. La tête, le tronc et le tronc et les quatre membres. Et les quatre membres. Très bien. Seynabou Gueye, conjuguez le bénéverbe. Verbe tomber au passé composé. Verbe tomber. Pourquoi le verbe tomber au passé composé? Je suis tombé. Terminaison. Accent aigu. Très bien. Tu est tombé terminaison accent aigu il est tombé terminaison accent aigu elle tombé terminaison elle est tombé terminaison accent aigu très bien nous sommes tombés très bien terminaison accent aigu s très bien vous êtes tombé terminaison accent aigu s très bien il avec s Son tombé, terminaison, accent aigu S. Masha'Allah, Masha'Allah, Masha'Allah. Avec S, son tombé, terminaison, accent aigu ES. Masha'Allah, Masha'Allah. Vraiment, li mon cher internaute, li vraiment nekul lo xamne, lu ñu préparer la. Ñun mën nañ ko témoigner parce que dañ ñew légui. Rombu ben élève, interviewé ko. Gis ngeen lim génné ci li nga xamne mom moy conjugaison. Waye tam français bu muy lak té mi ngi nek ci deuxième étape C1 mu nek classe transitoire bo xamantene mën nañ wax né élèves yi ci ëpp fa lañu amé des difficultés donc cela montre que à l'école sa baxaw sar il y a de la qualité il y a de la rigueur il y a ce qu'on appelle l'excellence et la compétence envers les enseignants qu'on peut témoigner à travers les élèves parce que on a trouvé dans une maison une élève de C1 qui est capable de faire une conjugaison au passé composé du verbe tomber vraiment li mom inspecteur Diakhaté inspecteur Sougou IF ñew leen kër sa baxaw sar fexé école bi am collecteur yok jangale kat yi yok matériel pédagogique bi parce que monsieur le maire tay dañ ñew tek fi ñi nga xamné moy suñu ay bokku jangale kat yo xamna dañu am ben journée de l'excellence bu ñu taxawal waye nak soxla nañ dugg ci dëkk bi ba xam ñom seen jëfëlante ak walu askan bi naka la démé ñu ñu won nak ci yow lañu tëjë yow mi nga xamné ya fi représenter ki nga xamné moy le président de la république en même temps ya fi représenter sax ki nga xamné moy seen chef ya chef moy monsieur l'inspecteur
ndax ginaaw ñoom yow tay yaay kilifa dekk bi ci walu administration waye sax ci walu li nga xamne mom moy hiérarchie yow yaay nek sen chef monsieur le maire ginaaw buñu la dalale ñu ngi lay wax yeen témoignage bu mëna wax ci jangale kat yi ak yeen manquement ak yeen mbebet nga am ci école bi rawati na ci dekk bi aw jere jeuf ma ngi len di bismillah di len dalal jamm ndax ñew ngeen ci seen kër ni nek école bi mi ngi am ay at waye bu fekke nit do wax rek digeentem ak yalla ñaari at yi ñetti at yi ñu passé ciopeku bi fi am ciopeku bu reuy la yalla defna ki fi jëk ñew jangalé ci école bi yalla dogal na nit ku bax la ndax nit bu ngeen bu nekké ci birab di jangalé ba kër gi muy jangalé wëlbeutiku may ko seen dom ci kuñuko waye nak bu dé ci walu avancement ci jangum xalé yi ñetti at yi la gëna dox ñom monsieur gay mi biñu ko fi affecté ak CC ak monsieur gay mi wax deug yalla su fekkone ni no yore sen dogal ñu fi gaaw joggé ndax ci walu xalé yi gis nañu ni sen jang avancé na lol té itam xalé yu am yar lañ yu sen liggéey sen école sen nek élève yi li ñoo jëm lakatay yi français jang nañu lu yagg defu ñuko won ndax ku ne xam na ni jang man jang sax taxul man jangale yalla nga xam ni ni bu fekkon dof sax dana man def ci mom dara lolu mom gis nako di ci ñaan yalla ku fi joge rek yalla na fekk muy sa yokuti waye budul won dol dal ñu ñaan yalla ñi tok rek waye nak bëgg na ñu ñom ñi yok nak legi tam ci walu école bi gis nañu bu ñëwé gis nañu école bi ma sha Allah tek nañu fa sax ben classe bo xamné liggéey bi rafet na lool tay loolu lo ci mëna wax ak yeen projet nga am pour école bi waaw mom yalla def na école yi ci commune yi yépp bi nga xamé ni ñew nañu ci commune bi fekk nañu fi ci abi yu bare daw tabax nañu lu mat 8 classes ren ji am nañu 3 classes yu ñu war tabax waye xam nga état bi lélé dafa nan dugulal na la nangam ta lolu fekk exiwul exegul ta entrepreneuriat bo liggéey lon nit bu paré dang ko wara fay mo waral mo waral te karal bi sax pour ben ben ami yi fi dess ndax état bi bugul ben dekk bo am tay ji abi waye am nañu yaakar ni dal yoon yu mu jël commune yi jël ko fek ñetti at amana abi dotulam ndax sama premier adjoint ak ki jité jigen ni ak 3e adjoint bi fi mu ne ni ñi ngi ci voyage dem France ben commune bu ñu fa xéxalo ta projet yi ñu ñu doon laaj at mu ne projet bi ñu ñuy laaj bu tollu ci 200 millions ci éducation ak santé ak
éducation, santé, agriculture, sifi ak ndox ñetti projet yoyu lañu ni dal fi ak ñetti at yi ñu deggmal té ñom wax nañu tudd nañu som bu bare ndax nañu ak mune man nañu la dimbalé 200 millions 200 millions yoy nak su fekke degg na ñetti at yi ñu duggal ke ci commune bi yaakarna fofu jafé jafé da fay jeex léegi tam monsieur le maire ñun xam nga yag nañu wër ci dëkk yu bare di def li nga xam na moy reportage ci école yi waye tax surtout école yu fouté gis nañ né ñi ci bari tay jàngalé kat yi dañuy am logement bo xamné day nek logement bo xamantene ñom fa lañuy nek ndax tay li nga xamantene ci walu pédagogie ci walu nit ki bala muy jàngalé fokk mu préparer waye tam jàngalé kat soxna lék lék ben intimité bo xamné il faut mu am logement bo xamantene mo koy permettre lolou tay yow en tant que maire est ce que lolou bokk na ci seen programme wala jerejeuf sama xam xam monsieur ci sax egg nak waye ni nga mako waxe dana tax ma bolé ko ci sama programme tax mon sama programme yépp modi lu askan wi soxla ak li gën ci askan wi kam ko lolou mom yalla def na sama xam xam eggu ci weñ yalla def na nak maître Moussoufi Faye Luyass so diké lima am daanu ko bok lolou mom mo fi mas di am waye nak suñu leen mané défaral makkanu jangale kat yi yaatal ke ci commune bi insha Allah dañ koy def ma sha Allah yalla ko yalla mo dañ koy def ah ni nga doxanto ba exi fi dox ma leçon bobu mokana ma sha Allah te insha Allah dana ko dox jere jeuf sa deg nañ bi wër tay tam fu ñi teje rek moy gis nañ ne ki nga xamne mom moy saxari di le président Macky Sall amat ci yow confiance ba mën nañ wax na yow ak docteur Amadou Mam Diop lañu investirat ci liste départementale yi tay lolu ban yëg yëg nga ci am waaw man lima ci am rek modi sante département bi yëp ndax nak gënu ñu fi jambaré man na am sax ñu gëna jambaré waye nak yalla moy dogal buñu ko nangoo rek duñu son docteur Amadou Mam Diop ko am yar la ko am yeg yeg ci nit ko bëgg président la ko son non pour président la encore ak mama ko melna abou li ñom kon buñu démé buñu joxé Mam Diop cër jox nañu ko département bi yépp man de suñu ma ci tagalul suma topul won ci mom keneen topaset dama xamni wërsegu koku la waye nak lu département bi yépp mom bu ñëla ko joxé département bi yépp ngay sante limay ñaan yalla kay ni nga xamé ni ni cër bi joxé nañu ko ah ku mu neex ak ku mu neexul kenn waxul lanuy ñaan ñi jappé ka ba commune yi nekk ci Sénégal ñu dakkal ci élection lan lanuy ñaan jafé na nak ndax suñu mbokk fu tanké waye nak daanu ci def suñu kem carton waaw di ñaan suñu mbokk yépp nak fu fi wayu mëna dëkk rek ñu xamni président bu la sédé yaakar la yaakar ji nak yalla na bok yépp kenn ku ne ni man la ba mu antu nu mu wara anto lol dal lu ñu ñaan yalla jangale kat yi lima ci wax moy di len gëreum nak di len sante ndax suñu doom lañu ñu nek nit ñu bax nek ci kër gi amuñu ben problème nak dip ci ay dara ñom njaay ñom ñepp jaar nañ fi waye am musuñu am dal dara lu ñu metti ci ñom nit ñu bax lañ ñu am yar lañ ñu joxe ciir lañ ñu leen di ñaanal yalla
fiñu nek dal yalla na nek fu gëna kawé fi liñu bëgg dal ñoko xam yalla lim ko yalla defal lool nañ leen di ñaanal école bi nek ak résultat xalé yi ñeen ñi parents dé lan ngeen ci xam wa école bi mom wax dëgg yalla amna changement bu baax wax dëgg yalla depuis Moussa Gueye ñew fi mom gis nañ fi changement bu baax Moussa Gueye ak ñom gay ñi ñom ñi biñ fi ñëw ba lay gis nañ changement ci xalé yi wax dëgg yalla gis nañ xalé yi dal am nañ changement dal ñu ya ñaan yow ñu ne ya na ci gëna Moussa le maire diko jappalé ci biir ak ci biti lolu taxaway bobu lan la xana taxaway jabar rek machallah ngi kër rek non rek la mëna taxawé xam nga soxna politiciens dafa metti dé wa metti na mom lo am ñu né wa metti na mom metti na mom metti na solo ci walu gi metti na mom waye sant yalla rek xam nga walu walu mom xam nga metti na mom waye sant yalla ñu leen di gëreem di leen sant nak deug yalla lepp rafet na dal ñong leen di sant dal Richard Olsen dafa déplacer ñeu tay dem reportage ci zone nit bi rawatina ci école bi ñoo keur sa baxaw sa tay ñoo fi fek ci sa ay collègue yi préparer journée de l'excellence yow nak en tant que collègue nek ci école Mbayen donc mën nañ wax ni ay dekk ndo ngeen yeen gëna xamanté yeen bok seen cellule tay lolu mëna wax tay ci école équipe pédagogique bi nek ci école keur sa baxaw wa ma ngi nuyu ñep wala di ziar ñep aussi di rafetlo aussi initiative vraiment ndax journée d'excellence mom mën na né lu wara mëna am ci école yépp la donc bu ko collègue yi défé tay collègue yi yi nek ci keur sa baxaw buñ ko organiser japp nañ def nañ lu rafet ndax mënon nañ ko def bu mak sax pour yenen école yépp am ko mais comme que ñom xalat nañ lool dal ba proposer ko bëgg organiser sen école aussi mën na ra nek demain le samedi 15 juin inshallah vraiment ça sera une fête dal ça promet wax deug yalla gaay aussi nek ay gaay yu dynamique bëgg sen liggéey mën na né des jeunes yo xamanteni engagé vraiment l'école de Sabakhaw keur Sabakhaw sa a de la chance am ay enseignants yu melni gaay en commençant par sen directeur monsieur Gueye ak toute l'équipe pédagogique monsieur Sar monsieur Gay ñom ñep man je suis bien placé pour wax ci ñom ndax toujours ñoo ngi nek ensemble té xamna len luddul fi voilà ñom ñep sax fréquenté na len avant may ñew fi donc mën na wax ci ñom lu bari je suis très placé pour wax ci ñom vraiment tamit li nga xamné mom moy ci côté résultat gis na école Sabakhaw mu def ay résultat yu am solo malgré problème yi nga xamantene bon souvent dañuy wax village yi day am yenn manquement yi rawatina ci côté salle de classe parce que batay mën nañ wax ne abri yi ñu fi waye tam li nga xamne mom moy les équipements scolaires est ce que lepp mat na lool lepp ñu nek ay manquement tay loolu ban plaidoyer li ci mëna def par rapport ak opportunité yi nga xamne ñoo gérer loolu da wa comme niñ ko waxé rek comme niñ ko gissaloé ñun ñëpp so xolé école yi mom mën na né pratiquement école yépp am nañ problème côté infrastructure muy salle de classe yi tableau yi na fo dem ding fa gis ay abri provisoire mais n'empêche gaay ñi ngi def ay résultat yu bax ñi ngi gor gor bo xolé niveau bi vraiment niveau bu bax la élève yi am té aussi feñ na ci résultat yi tamit wa ñu fofu ñuy wo autorité yi rek ñu dembalé ñi ci muy autorité yi nekk fi ak ñi ne ci kaw yépp ku ci mëna japp dal xamné école yi soxla nañ dimbal ñu commencé ko ci école Keur Sabakhaw Sar ak yenen école yépp ci zone vraiment nañ ñi jappalé ba abri provisoire mom mu bañati am ba turu provisoire bi ñu mën ka jëmmal mu nekk lu provisoire ñu défar ay salle de classe clôturer école yi gaay jang ci les meilleures conditions vraiment ndax gis na enseignants yi fi ni buñ leen tégué ci les meilleures conditions vraiment ils feront de très bons résultats wax deug yalla wa bon xana ay mots de remerciement rek lay nek ak d'encouragement wax deug yalla contane na ci gaay trop man samay way lañ man mom relation buma am ak ñom sax c'est au delà d'une relation professionnelle wax deug yalla ndax sama ay frère lañ sama ay cousin lañ voilà donc di len ñaaxaat rek ñu gëna nek seen liggéey fuñ tek seen tank aussi ñu bañ ka tegg xamné fofu la bo nekké ci deug yaggo fa ben yagg bi mais ñu am fuñ la tek am nuñ la qualifier wi
donc li nga len won la rek ak li nga fa liggey motax ñu ci wéla non ñu jappé la non donc ma ngi len féliciter di len encourager aussi ci dynamique bu ñu nek yalla nañ ci taxaw yalla dolel len dëkk bi aussi jappalel len ci côté bobu.